nice. dugg si stade bi. waaw. ku la indi stade. Boylo moom indi stade. tey daa mel ni Bawol yeeg Kajoor yi moom tey du yomb de. Bawol yi lébu yi ñoo fi ñëw tey Bawol ak lébu yi waaw di ñaanal Boylo yàlla may ka ndam lu seddagu incha allah rabbi. mais mu ngi bëree booy ba nga xamante ne ñëpp dañ ne ndaanaan la ci bëre. mais xeexkat la. Boylo kii Boylo moo ko dàq lépp moo ko dàq bëre moo ko dàq xeex moom xeex la fa bëri mais incha allah rabbi Boylo day ñëw jàpp ak daan ka ndax liggéey na incha allah rabbi. mais tey daa mel ni Bawol yi dañoo dajaloo. Bawol yëpp a ngi nii dajaloo fa seenee duma sa waay daan ko parce que alxuraan. du yomb de reenu guy. daa seen reenu guy du dara sa waay. kooku mooy dañoo guddee fan. Bawol bu guddee fan nga gis. waroon na fees Bawol yi waroon nañ fees. Bawol yaa si yoon bi circulation bi xanaa gisoo ko nga naa la waaye sa waay bu ñu wax waaw guddee waay Bawol du. da ngeen guddee waay. moo yow baat loolu waay sa waay nga mel ni ku tiit. Bawol du tiit de ñun ñàkk rek la ñuy tiit. am ngeen di combat. parce que alxuraan li du combat gara. arbitre dafa mooy loolu da koy dugg. mooy yoon indi saf-saf rek. mais luy dil bi. waaw dil bi mooy préparer le 10 rek yàlla may ñu ndam incha allah rek. mais le 10 bari na coow. waaw mais noonu la yàlla baax na. mais xale bi dafa dem rooti ñëw coow li gën a bari. noonu la te su ma bëree mu gën a yokk incha allah rek. Fils de Mbaye Gueye lan la ñuy xaar ci moom. jàpp daan waaw jàpp daan jaay la doole daan la loolay dawee saa yi. mais sa coow li ak ni nga toll ci làmb yaa ngi koy calculer. waaw di ñaan yàlla mu gën a yokk rek ndax booy du ma ak ñoom sax booy wax ñoo ñu boole wax mais booy fii ku fi génn xam nga ku la mën waaw nii moom stade la ku la neex mën nga wax waaw kenn moomul kenn mais Fils de Mbaye Gueye doo ko jege di wax ak moom mukk wax ji fee lay yam ak fële waaw di xaar booy bu ñëw jege ma di wax incha allah rek. dafa mel ni temps yi da nga fanaanoo mer dafa am lu la métti ci làmb wala lan la Mbaye Gueye. non dara métti ma booy yi fii dof-dof lu ñoo ma métti waaw booy yi jéem a indi ay buxaa di ma tëpp yooyu ma métti ma xam li ma xam rek. waaw mais da nga bëreeg Douglas daan la mu mel ni dafa am yeneen booy ya nga xamante ne nee nañ Fils de Mbaye Gueye lañ bëgg a bëreel affaire boobu dafa métti. benn booy la combat moo yàqu moo fi ne di ruube sànq ba léegi centaine boo bu lambam daa yàqu moo nekk di wax noonu di ruube mais waxam bi yëpp balaa moo génne saab dina am problème. non loolu amul solo yaa ngi Sentel. non man du ma wax Sentel jaar la quoi lan la. du ma wax ak moom xaw ma lu ma wax centaine yàlla baax na. mais le 10 lan lañ mën a xaar. jàpp daan rek xool leneen mais du ma ak booy yóotu ñeneen mais booy du ma bëri ñoom waaw. Adja Fils. ñoo far. Adja Khalil boobu ba léegi rek ñu ngi ci stade bi jóge nañ boor bële nag mais Modou Lo Siteu ñi ci ëpp nee nañu Siteu la ñu àndal boor bële léegi nañ dem ci tribune B bi xool lan lañ fay am Khalil topp ma rek yow bul xalaat Modou Lo Siteu. Modou Lo Siteu waaw li ñaanal Modou Lo rek yàlla may ko ndam. Modou Lo lan nga yaakaar ni war na ko mën a def pour am ndam ci Siteu. non Modou Lo champion la moom ndaanaan la waaw mais gars yi dañ ko xaar daal waaw ñun waa Parcelles yëpp ñoo ci ginnaawam daal. Siteu mën na jaaxal Modou Lo. non non Modou Lo mbër mënu koo jaaxal moom mbër mënu koo jaaxal te combat bi ci lay gën a yombe nag. combat bi. waaw day gis lu garaaw nag. mais fan ngeen teg ni combat bi daa war a yomb. non combat dañoo xam sunu mbër rek dañoo xam sunu mbër nekk ak moom tout le temps di entraîné xam na li ne ci moom waaw jàpp na ne daa combat bi di yomb moom waa Parcelles yëpp ñoo ngi waaj nag bu baax. Khalil ba léegi ñu ngi ci kaw tribune bi di topp lamb ambiance lamb xew-xewu lamb boo yaay nii mais Fils. tent bi am na yoon de. tent bi jaar na yoon de. waaw gis nga danoo andil sunu mbër quoi muy bëri mais mooy loolu daal daa mujjee ñàkk mais yàlla baax na muy leer de. mais combat bi buy ëpp coow ci lamb ji diggante Modou Lo ak Siteu noo gisee. non man déggoo man maay Montréal min mais am naa yaakaar Siteu bu ko jàppee lamb ji day jee de wóor na yàlla. Siteu am na bëre bu daan Modou Lo. waaw Siteu champion la quoi parce que fi mu jógee wala bi muy dugg ci lamb ni mu toll rek mais doom boppam rek ba ak si fii du Modou moo nuy xañ roi bi quoi. du Modou Lo moo indi xañ roi foo leen teg loolu. dañuy ñëw jël si li nu moom rek ñu ngi ci ginnaaw Siteu ñun ñëpp bilaay. su xeexee. waaw bu xeexee ñu dóor ko mu daanu. Modou Lo bu xeexee Siteu dóor ko mu daanu. waaw. yow gëm nga lool. bañ a gëm nañ lool de te mooy am bu soobee yàlla. Siteu musul dem aar Modou Lo musul dem aar de. waaw baax na ba suur ba moom champion la dañ ko koy nangol nag mais daa daanaan. Siteu mooy ndaanaan.
voilà mooy daanaan bi nekk. jaajëf. waaw ok. rek topp ma rek yow bul xalaat topp ma rek mais gars c'est very nice. waaw bëggee di waay. bëggee nañ la. daloo bëggee baay lépp jàmm. tey stade bi dafa mel dafa neex de. waaw tey ñoo ko fa am tey dañu andi sunu mbër déranger ak booy Gueule Tapée waaw ñoo ko fa am loolu benn kaas la de. waaw sax mais Modou Siteu coow li bari na. liyaay foofu laa bëggoon ñëw ak yow booy Modou Lo dinañ ko géem-géemati lu leer laa lay tegal nii tarkindaa bi dina ko tegal lu garaaw te benn booy bi man ak moom ñoo dëkk ñooy àndandoo guddee bëccëg mais suba reeru Modou Lo la te buñu leen jàppee booy borom maye jaraaf yi nii jaraaf dëgg la de. noonu la demee na mais buñu leen jàppee dañ leen di géem moom jaraaf dëgg la de. mais dëkk la mais ñun tamit lu ñu yor waaw Siteu tamit lu wóor lay andi dëkkuma foofu de maintenant laa dëkk waaw Gueule Tapée Fass Colobane benn mbër laa amoon na muy Gris Bordeaux mais Modou Lo bu leen di ngeen xam ne lépp dëgg la. saa yow gën yow instant da nga jàpp ne Siteu da koy sakaan. non loolu jeex na loolu benn kaas la. lamba bii nii. bëri nañ ko ba pare. pour jàll la. saa li yomb na. mais saa mais waa jàmm gën xam nañ ñu mëne waa jàmm gën wax lañ mëne wax quoi. comprendre mais ñoo xam nañ moo loolu mu mëne. parce que alxuraanu kari. biiru yooyu de billahi ñoom ñooy fekk ñooy baaxu lépp luy neex waa jàmm gën ñoo koy def mais daan Modou Lo mooy daan. bu dëgg neexee mais ñun Gueule Tapée lañ dëkk quoi waaw di ñaanal déranger ndam ak doomu GT ndam di leen ñaanal ndam bu baax. nee na moom mooy lamb. non loolu dafa fekk jàmm gën ñoo mën a dégg loolu waa jàmm gën la koy wax mu neex leen quoi te bu du waa jàmm gën fu mu dugg nee ñoom moom mooy lamb duñ ko xool waaw day taw rek billahi waa jàmm gën rek lay wax maay mbër mi ñu gëm ko. waaw mais loolu mooy yoon ndax base bi moom moo fay base bi ah. voilà moom moo fay base bi quoi Siteu moom mooy lépp tamit booy xool jàmm gën loolu dañ ko koy nangul mais lamb bi tamit non Modou Lo sor de lamb la de lu leer laa lay wax ni waaw Modou Lo moo dàq xeex moo mën. gisuma loolu nga naan ma ay moo mën moo ëpp doole kii dafa neex rek loolu du ma ko nangu Siteu moo ko gën a nekk ak xale nga naan ma ay kër yow moo mën moo ëpp doole waaw moom bis ba rek kii dafa neex rek yow moom bis ba gem bi daal géemu na bu yàgg. non gem bi géemu na bu yàgg booy moo koy am koron bi booy bi da koy jël booy bi da koy. ki mooy ñaanal Siteu voilà jeena tàkk saa gaa ne yaay ñaanal Siteu. maay ñaanal Siteu. non man Modou Lo laay ñaanal. Modou Lo ngay ñaanal. waaw tey mais tey moom booy Gueule Tapée la ñuy supporté quoi moom lañ ñaanal di ko ñaanal tey moo am ndam waaw gars yi jox ko ci combat yi mag yi booy bi day duy stade ba mu fees dafa am ginnaaw na ko gars yi bàyyi xel bu baax. Siteu loo koy digal ci combat. Siteu amul dara foofu combat bi jeex na Modou Lo gagné na ko ba pare Modou Lo moo ëpp doole moo dàq bëri moo ëpp expérience lamb jooju jeex na ñoo ngi concentré wu fii booy Gueule Tapée daa war a ñëw jël ndam li ñu dem ñibbi. loolu booy jàmm gën yi gëmuñu li ngay wax de. non booy jàmm gën ñoom dañuy wax rek mbel la rek mbel la rek mais booy PA yi dañoo doy waar de. te pare nañ ñooñu dañoo pare. kooku dafa pare. fi mu jaar nawoon fa woon rek. day ñëw rek daan dem. benn bidon ndox rek lay indi keneen. yombal ngeen ko. daal koy sangoo daal di ñëw naan gaay yaa oustaz daan ñu dem yaa oustaz kay fa xaalu ka. kay fa. xaalu ka. waaw li nga sant yaa ko tey. waaw merci waay jama li nga sant rafet na. waaw merci waay. daa mel ni booloo moo la dugg. waaw boole waaw. kese. moom kese bu boole kese bool bi moom kese lan la ñuy topp nag. man laaj la. laaj waaw Modou Lo Siteu. waaw Modou Lo quoi si Modou Lo laa nekk. Modou mën. Modou Lo mën waaw. boo teg loolu. si lépp. waaw. Khalil du samay kaddu ah du samay kaddu ñoom ñoo ko wax nee nañ Boy Lo moo mën moo ëpp doole ba pare nee nañ Modou Lo tamit moo mën Siteu kaay yox la ñu jëli ko baal ma àq yaa ko wàccal nii Modou waaw Boy Lo reeni guy Boy Lo reeni guy Boy Lo reeni guy nee na da koy dóor ba mu tëdd nan bàyyi ba yegg si càppaandaw gi ba arbitre bi ne prime ni xool ñoom ñaar kan moo mu samoro Modou Lo Siteu Modou Lo yal min bi la yow foo ne borom dëkk bi da ngay xaar yal min bi kese borom jàmm gën amul leen jàpp dóor ko daan ko mu ñibbi passé li ñibbi jàmm gën Modou Lo Siteu Siteu kase borom dëkk bi yal min seul moom kase la ñuy topp borom kab bu ñuul bi Modou Lo Siteu Siteu seul Siteu kese Siteu kese yow daa mel na ngay laqatu non ñeme woo sax Modou Lo nga naan Siteu seul musuma ragal lool doo tiit tiituma ñeme ngeen Modou Lo pire waaye man ba léegi waxuma de gars yi ñooy wax yàlla mbin bi seul
Baye Fall Modou Lo Siteu. Siteu kese. Siteu kese. waaw amul arrêt. dóor mu daanu billaay. dóor mu daanu. waaw. Modou Lo Siteu. Siteu seul moom rek la ñuy topp billaay yow. mais yéen foo leen dëkk. ñun caaroy ay bool lañ booy loo la ñu indi. waaw kay daan rek yaa bëgg na xam billaay yow jël ndam ni dem ñibbi ndax dañu ko soxla daal. man ci tarkindaa yi laa dugg. Boy Lo reeni guy. waaw Boy Lo la ñuy ñaanal ndam nag di ko ñaanal ca kaw ca kanam di ñaanal ñëpp nag ñu ñaanal ko mu am ndam ci kaw reenu guy jaajëf. Modou Lo Siteu. que le meilleur gagne. que le meilleur gagne. loolu waxu sportif la nee na Modou Lo Siteu que le meilleur gagne soo wàccee ma jël de wàccaatal tuuti wàccaatal tuuti reeni guy Boy Lo. Boy Lo moom man reeni guy. da koy du moom waaw. Modou Lo Siteu. maa ngi ci Siteu. yaa ngi ci Siteu. waaw boo amee sa këyitu kër teg ko. non du ma ko teg de mais maa ngi ci Siteu. yow booy kon yow wóorul Siteu. non du ma teg këyitu kër. soo amee sa këyitu kër teg ko ci Siteu yow. non du ma ko teg ci Siteu de mais moom laa faral. moom nga faral waaw. acca mbokki téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo lamb ak li mu lamboo grand combat bi nga xamante ne moo doon dox ci diggante ni reenu guy gi ak nga xamante ne mooy Boy Lo. Boy Lo daan na ko jël bu amul benn werante lamb naka ngi noonu lamb woneeti na bopp Boy Lo 13e combat 11e victoire mu nekk la nga xamante ne lu am solo la Boy Lo war nañ ko bàyyi xel ci lamb la bopp ndax ndaanaan la su jógee Bawol jóg su jógee Lebu yu jóg su jógee Bawol yu jóg kon Boy Lo mention spéciale di ko wax rek ne bëre nga ci ba muy teel balaa saison bi balaa 1 mois da nga war a jëlaat beneen combat gaa di leen jox dig daje incha allah dimanche fii ci arène nationale général bu Malika ak Jamteri